mbokk yi safoo Xamle SN TV ñu ngi leen di jaajëfal ci ànd ak ñun di rafetlu seen ànd ak ñun ñu tàmbalee xibaar yi ci ki nga xamante ne moo di njiitu réew mi ni ki tey ji ñu koy xaarandi ca fa nga xamante ne daaka moo di Thiès bu juróomi waxtu toftale fanweeri simili ni ki àllarba bi ngir mu daal di jiite ay yëngu-yëngu yu jëm ci wàllu conseil des ministres waaye itam conseil présidentiel ci lu jëm rek ci jëmee kanam diwaan boobule moom sax dinay amal ay nemmeeku waaye itam saytuwaat nga xamante ne moo di dogal yan fa jëloon ci lu jëm ci dernier conseil des ministres délocalisé buñ fa toxaloon ca diwaanu Thiès ci atum 2014 ba léegi ñu desandi ci tukki njiitu réew mi Macky Sall boobule ca diwaanu Thiès gouvernement bi daal dinay xamante ne dina amal ab programme d'investissement boo xamante ne dinañ ca dugal lu toll ci ñeenti milliards ak lu toftal ci suñu koppar ca diwaanu Thiès foofule koppar boobule nag liñ ci bëgg rek moo di daal di koy dugal ci lu jëm ci lu ñeel programme triennal d'investissement bu atum 2014-2016 ba léegi ñu desandi ci njiitu réew mi ak tukkeem boobule ca diwaanu Thiès moom dina daloo nga xamante ne moo di université Iba Der Thiam waaye itam ak école nationale des sapeurs pompiers su ca jógee itam dina daal di tàmbali rek daloo liggéey gi nga xamante ne nag moo di autoroute boo xamante ne rek dinañ ko taxawal foofule boo xamante ne nag day lëkkale Thiès ak Tivaouane waaye itam diwaanu Ndar ñu daal di dellu ci Ndakaaru daal di dem Yaraax foofee ab lakk bu metti lañu fa daal di nemmeeku benn bakkan daal di cay rot ay jumtuwaay yu takku daal di ci yàqu lakk ba doon dóom ni ki talaata bi la lakk jéye jooje daal di am ca fa nga xamante ne moo di Yaraax ku tudd Maymuna Gueye daal di ci ñàkk bakkanam lu tolloo ko juróomi néeg daal di lakk ba jeex tàkk bi nga xamante ne nag moo waral jooje lakk ba léegi kenn xamagu ko tax na ab gendarmerie daal di ñuy ubbi ab l'enquête ngir daal di mën a saytu jile mbir ca Parcelles Assainies ñu àddu jóge ci politique ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko daal dina fay génn li ki démb nag ab ay nit yu takku daal di koy wër di àddu rek jëmee ci ñoom yëkkati ay kàddu lu mel ni Sonko yow la ñu gëm muy wane rek ne ñoom daal jox nañ ko bopp ba pare tukki gi nga xamante ne nag wala daje gi nga xamante ne kii di maire Ziguinchor bi di Ousmane Sonko daf ko amaloon ca Parcelles Assainies ngi daal di daje naataangoom bi di Jamil Sané loolee rek liñ ci daal di séntu moo di ñoom ñaar dañoo nam daal di amal ab lëkkaloo ca Diourbel ay militant bu Pastef ñu desandi ci politique ba léegi ñoom nag daal dinañ leen teg loxo ni ki gaawe bi weesu waaye gannaaw loole yoon daal dina cay àddu moom daal tribunal des flagrants délits daal dina leen tëj lu toll ci juróom-benn weeru kaso yoo xamante ne nag ñoom ñi le militant Sonko yi duñ ko tëdd ci loole nag ñoom dañ leen jàppoon ci lu ñeel opération Weer Ndogo bi ñu doon def lépp rek ngir daal di ñaax ñi nga xamante ne ñoo di ndaw ñi di wote ci lu ñeel lii di présidentielle bu 2024 bi ci lañ doon wax ak ñi nga xamante ne rek ñoo di élèves yi ñu dem ba Taïba Niassène foofee ni ki talaata bi xalif général bi daal di nay àddu jëme ci ñi nga xamante ne rek ñoo di kilifa yi ñànk réew mi wala ñi sax ñànk wàllu politique bi daal di leen wax rek ñu daal di moytandiku li nga xamante ne moo di saaga ki yëkkati ay kàddu yu ñaaw waaye itam yëkkati seen bopp ci mim réew ci loole nag mu ngi ko xamle gannaaw gàmmu Taïba Niassène bi ñu doon amal ci teewaayu ay kilifa yu jëm ci wàllu nguur gi waaye itam ñu di rek ay sëtu Baye Niass loolee nag tax na ba xalif général bu Niassène bi itam daal di lay rafetlu taxawaayu njiitu réew mi Macky Sall ci lu jëm rek ci jàppale gi mu doon jàppale gi mu leen jàppale ci lu jëm ci bëccëgu gàmmu gi leen addu jëmee bitim réew foofee nag li nga xamante ne moo di suuf si yóbbu ca Syrie waaye itam ca Turquie
li mu wéy dawlo yi daal mu ngi gën di yokku ñi ci faatu président Erdogan nag daal di nay décrété yi nga xamante ne moo di rek état d'urgence ngir wàllu yi nga xamante ne moom ñoo loolu ca dëkk boobule lu jëm ci fukki diwaan yoo xamante ne nag daal jiyee joojule daal dina leen laal ba tax na nag daal ñi nga xamante ne ñoo di ñi wàlluwaate ñoom ñu ngi daal di rek gaawantu di def seen kéem kàttan ngir wàllu ñi nga xamante ne ñoo nekk ba léegi ci biir kër yi màbb ak lu ni mel ca Turki daal dinañ fa lim lu ëpp wala lu jege juróom-ñaari junni doomu aadama yoo xamante ne nag faatu nañ ñi ko xam ne ñoo di waa AFAD di maanaam kuréel gi nga xamante ne ñooy wàlluwaate ca Turki ca Syrie nag lu ëpp wala lu jege ñetti junni ay doomu aadama yoo xamante ne itam rek foofe daal dinañ leen gis ci màbb kër yi nga xamante ne nag daal moo foofe la suuf sa yóbboo ñi koy xam ne sax moo di ay kilifa réew ma waaye itam ñi nga xamante ne rek ñoo di way fajkat yi ñoo ko xamle addu jëfe ci tàggat yaram ngir jeexal xibaar yi Maley Diagne moom daal dinay xaatim ak contrat professionnel boo xamante ne nag ca Riga FC la ko daal di xaatim club boobu la nga xamante club bu première division la ca Lettonie loolee nekk loo xamante ne nag daal attaquant sénégalais bi war na tax mu gën a farlu daal di gën a wane xarañteem ki ko xam ne rek moo di Samba Kassé nga xamante ne moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu relation extérieure bu avenir de Mbacké ci loolee woon na ko nag ngir mu daal di gën a def xelam ci li nga xamante ne moo di liggéeyam ñu ko dugalee gannaaw ba mu duggee ca Riga FC mbokk yi fii la ñuy jeexale xibaar yi ñuy rafetlu seen ànd ak xamle seen TV te di leen dig daje suba ni ki waxtu bi soobee suñu borom